toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. salaamaaleykum yéen sunu mbokk journalistes yi ñu ngi nuyu mboolem membre syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale di nuyu itam mboolem agent au ministère du travail, de l'emploi et des relations avec les institutions. maa ngi tudd El Hadj Alioune Sy nekk adjoint à la communication au syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale. ñu ñëwoon fi tey nag woote daje ngir dégtal leen ngir waxtaan ak askan wi ci ay poñ yi nga xamante ni jàpp nañ ni dina nekk ay poñ yu amal solo réew mi ndax tolluwaay réew mi ci wàllu boppam moom moo ko laaj. ci loolu boo leen seetloo ay bés ci ginnaaw syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale à travers benn bi nga xamante ni ñun moom lañ fi toogal génneewoon nañu benn communiqué benn yëgle bi nga xam ne ñu ngi ko génnee woon ñeenti fan ci weeru décembre di wax ni ñuñ kat bureau exécutif national du syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale yëg nañu ni kii di monsieur le ministre Abass Fall tabb nañ ko ngir mu doon ki nga xamante ni mooy jiite département bi nga xam ni moom la ñu nekk. loolu nag dinañ si addu ci kanam tuuti laataa loolu ngeen may ñu rek ñu mën a waxtaan ak askan wi mën a def ay fàttali yoo xam ne daf ñoo amal solo. dafay baax balaa ñuy tàmbali toujours ñu fàttali ñun ñooy ñan ñun ñoo fi teewal li ñuy wax administration du travail. administration du travail boo koy teewal dafa am fi nga xam ni foofu ngay jaar ñu tàggat la fa muy école nationale d' administration. école nationale d' administration boobee moom moo tàggat ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom ñoo fi toog ñoom ñoo nekk ci dans les différentes inspections du travail di fa liggéey ak it si direction bi nga xamante ni mooy suñu direction bi ñu ŋànk. ñëpp xam nañ nag yaakaar naa lan mooy école nationale d' administration parce que jamono ji ñu toll nii ñi nga xamante ni ñooy suñuy njiitu réew muy son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye kii di monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak it yeneen kilifa yi nga xamante ni jamono ji jox nañ leen ay ndombal tànk yu am solo ci dëkk bi ñooñee mën nañ ni fi ñu tàggatee foofu lañ leen tàggatee. donc ngeen war a xam ni kat chargé inspecteur ak contrôleur du travail nekkul lu oyof lu diis la te ñun ñëpp pleinement dañ siy mesurer responsabilité bi nga xamante ni moom moo tegu suñu kaw. waaye mu am li nga xamante ni il faut que ñu taxaw si parce que bu fekkente ni tàggat nañu fi ñu war a tàggatee ak responsabilité yi nga xamante ni moom la ñu am dafa am li nga xamante ni dafa nekk loo xam ni il faut que ñu taxaw si muy lan muy tey administration du travail mooy administration bi nga xamante ni gëdd biñ ko war a joxuñ ko te loolu tàmbaliwul léegi mi ngi tàmbali si régime yi nga xamante ni jot nañ fi jaar boobaa ak léegi. li koy firndeel bu ñu ñëwee si wàllum administration du travail jamono ji nga xamante ni moom laay wax ak yéen bu ñuy natt li nga xamante ni mooy limu inspecteur ak contrôleur du travail yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ñoo ngi toll ci 111 maanaam ñi ngi wax ni 111 inspecteurs du travail ñoom ñoo nekk jamono jii nii si dëkk bi. te ay at si ginnaaw muy 2016 ANSD dafa génne woon benn recensement boo xam ne da doon recenser lan moo nekk ci ay entreprises fii ci biir Sénégal. entreprises yooyu en 2016 mi ngi tolloon si 407 890 entreprises yoo xamante ni nee nañu kat 407 890 yooyee mooy li nga xam ni inspecteur ak contrôleur yi war nañ kaa saytu te tamit may leeral ni 407 890 yooyu noonu 2016 la woon tey ñu ngi ci 2024 diggante 2016 ak 2024 nañ natt ñaata entreprise ñoo jot a judd fii ci Sénégal te li entreprise yi di gën a yokku taxul li mu inspecteur ak li mu contrôleur yi di gën a yokku inspecteurs yi tey jii nii bu ñuy natt par rapport ak ratio boobu noonu ñi ngi xaar ci inspecteur bu nekk nga contrôler lu toll ci 3674 entreprises mbokk yi ñu leen di laaj est-ce que benn nit kese mën na def benn contrôle boo xamante ni dafay contrôler 3674 entreprises pendant ce temps askan wi sénégalais yi liggéeykat yi ñëpp a ngi xaar ñëpp a ngi am ay attentes ñëpp a ngi wax ni lii di nga xamante ni mooy inspection du travail wala lii di nga xam ne mooy administration du travail liggéey bi ñuy xaar ci ñoom dañ kaa deful. problème yi nga xamante ni leneen itam mën nañ ko wax muy jafe-jafe yi yamul seulement ci wàllum lim bi dañu am ay jafe-jafe sax ci wàllum dem beeg dikk bi muy moyen logistique yi tey ñëpp xam nañ ni administration dafa laaj ay moyens surtout nag corps de contrôle parce que bu dul dara dañu war a fàttali ni ñun balaa dara corps de contrôle lañu mu am loo xamante ni dañ kaa war a saytu tey jii nii moyen logistique yooyu ma leen di wax boo leen demee ci inspection du travail yëpp li fa nekk ci ay oto dafa doyul tey li koy gën a firndeel agent yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ministère bi muy ñun ñii muy inspecteurs yi contrôleurs yi ñooy jël suñuy propre moyen jël suñu ay propre oto def ci suñuy propre moyen dem gis entreprise yi fekk liggéeykat yi seen bërëb liggéeykaay ngir mën a jubbanti
leneen li nga xamante ni itam dafa laaj ñu taxaw si muy beneen jafe-jafe te di jafe-jafe bu mag boo leen seetloo tey yaakaar naa administration boo leen dem daanaka sax administration bi sax buy egsi ci bërëbu liggéeykaay bi sax ñoom dañuy nekk di xaar administration am nu ñu koy xaaree parce que xam nañ ni kat administration bi bu ñëwee di jubbanti kat am na nu muy ñëwee. administration du travail mooy administration bi nga xamante ni ci wàllu moyens yi juridique mooy li ñuy permettre ñun ñu mën a doxal suñu liggéey dafa am lu bëri loo xamante ni dafa des. mooy lan tey jii nii da ngay dem ci yenn administration yoo xamante ni am nañ ay pouvoir yu am doole ay pouvoir d'amende ay pouvoir yoo xam ne mën na dem sax ba des sanctions pénales ay pouvoir yoo xam ne ce sont des pouvoirs dissuasifs yoo xamante ni tey jii nii nit ki bu naroon def safaan sax bu xalaatee ni lii mën na ko ci fekk dina xalaataat ñaari yoon ba du def loolee nga xamante ni moom la naroon def. mais administration du travail mooy administration bi nga xamante ni jusqu'à présent ñu am problème yooyu noonu ci wàllum moyens juridiques yi te loolu aussi lenn waralu ko lu dul code du travail bi nga xamante ni ça date de 1997 code boo xamante ni depuis lors ak léegi le monde du travail dafay évoluer lu bëri dafay changer tey ñi ngi waxum télétravail sax nag télétravail sax nekk na loo xamante ni ba nii amaguñu benn cadre boo xamante ni moom moo koy organiser te inspecteurs yi contrôleurs yi ñu leen di xaar pour que ñoom itam ñu mën a saytu lu jëm ci wàllum liggéey yi sax kuy nekk ci télétravail loolu nekk ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ni inspection du travail mi ngi koy jànkonteel administration du travail di ko jànkonteel te loolu tax na lu bëri ci su ay collègues parce que wax naa leen léegi ne leen lim bi 111 la mooy ñi nga xamante ni jamono ji ñoo nekk en service waaye ba école nationale d'administration di école nationale d'administration ba léegi ba ñu dalee di tàggat ay inspecteurs ak ay contrôleurs ba léegi ñu ngi gis ni kat inspecteurs yi contrôleurs yi taxul ñu toog ci département bi te loolu dara waralu ko lu dul lii nii yëpp ma leen limal muy ay mbir yoo xamante ni dafa dem ba dafa démotiver agents yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ministère bi te it may leeral ni bu ñu jàpp ni rek inspecteurs yi contrôleurs yi la am nañu suñu biir ñoo xam dañoo bokk suñu muy agents yi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi ñoom itam ñu ñuy jàppale ci liggéey bi ni ñu mën a jàppale lépp loo xam ne ñun ñu ngi koy dund ci ay jafe-jafe di ko jànkonteel ñoom itam dañ koy dund di ko jànkonteel te loolee nag tax na lii yëpp ma leen wax ci jafe-jafe tax na ni askan wi seen wàllu bopp dañuy poser wu ay questions saa su ne ñu ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu ngi dégg ci télé bi ñu ngi dégg ci débat yi ñu naan administration du travail kat lan moo fiy njëriñam inspection du travail kat lan moo fiy seen njëriñ ñii naan nekkaluñ fi liggéeykat yi ñii naan lii ñii naan lee loolee yëpp li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu soulever te itam askan wi seen tolluwaay ñun dañ kaa natt te dañ kaa déglu te dañ kaa nangu li tax parce que xam nañu li ñuy xaar si ñun ndegam nag ñoom xam nañu li ñuy xaar si ñun xaaruñu itam leneen lu dul ñi nga xamante ni ñooy njiit yi ñu xam ni askan wi dañuy xaar te ñun ñëpp la ñu boolee xaar jafe-jafe yi nag bëri na comme ni ma leen ko waxee waaye lu jafe-jafe yi bëri taxul ni inspection du travail administration du travail moo ngi def liggéey bu am solo te loolu da ngeen may rek ma taxaw andil leen quelques firnde bu ñu jëlee année 2023 bu ñu demee ci statistiques yi nga xamante ni mooy li nga xam ne moom la ñu jot a réaliser mooy liy xayma li ñu jot a liggéey ci statistiques yooyu noonu jàpp leen ni ci année 2023 inspection administration du travail ñoo ngi nekkoon ci lu toll limu 78 inspecteurs ak contrôleurs du travail ci année 2023 78 inspecteurs ak contrôleurs yooyu noonu ñoom ñoo def lu toll ci 5275 contrôles maanaam inspecteurs yooyu 78 yooyu wàcc nañu def ay contrôles lu toll ci 5275 5275 boobu impacté 103 956 travailleurs c'est-à-dire tey jii nii ñun suñu action tax nañu laal directement travailleurs yu toll ci 103 956 mbokk yi loolu du lim bu néew surtout nag buñ ko jàppee ci ñoo xamante ni 78 kase lañu. ba ñu defee contrôle yooyu noonu li ci juddu def nañu lu toll ci 2677 convocation maanaam bu ñu eggee gis ni kat lii laaj na ñu woo njaatige bi mu ñëw wuy si ñu dañ fay bàyyi ay convocation ngir mën a wëyal liggéey bi ñu def ci lu toll ci 2677 bañ leen jotee déglu. bañ leen dalalee ci convocation yi ñu def lu toll ci 768 lettres d'observation maanaam bu ñu gisee ni kat lii ak lii war nañ ko mën a defar ñu bindal leen ko defal leen délai boo xamante ni ñi ngi xaar ci ñoom ñu régler loolu. itam am na ay observation orale yu ñu jot a def mooy bu ñu ñëwee ci bërëb bi gis ni kat lii ak lii jot na rek ñu waxtaan ci def nañ ci lu toll ci 1307 mise en demeure yi itam. mooy li nga xamante ni benn pouvoir la bu ñu may inspecteurs yi contrôleurs yi ngir ñu mën a tënk
njaatige bi ci ab délai ngir mu corriger def nañ ci lu toll ci 86 lu toll ci procès-verbaux d'infraction yi mooy tey bu ñu gisee ni kat lii laaj na ñu saisir sax procureur def nañ ci ñett muy 3 itam inspection du travail yi dans tout le Sénégal ci année 2023 bi jot nañoo tëj lu toll ci ñaari chantier ndax dañoo gis ni kat chantier yooyee da doon menacer li jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak dundu liggéeykat yi kon mbokk yi loolu ngeen gis noonu mooy li nga xamante ni mooy li inspection du travail jot a réaliser ci année 2023 bi te année 2023 kase nag laa leen limal mënoon nañu jël temps wax 2021 wax 2022 wax 2020 waaye nañu yem rek ci 2023 bi ndax jàpp nañ ni doy na firnde ngir ñu mën a natt li nga xamante ni ñun ñi ngi koy def liggéey boobu nag bu ñu koy def dafa am lu bëri loo xamante ni ñun ñu ngi koy dund parce que inspecteurs yi contrôleurs yi ñi ngi jànkoonteel ay risques yu bëri ci seen liggéey te loolu ñu bëri xamuñu ko da ngay dégg ñu naan yenn administration yi dañ leen war a mettre à l'aise comme ça ñoom seen wàllu bopp ñu mën a wéyal seen liggéey parce que li ñuy laal dafa sensible ani lan moo gën a sensible kii laal directement dund nit parce que tey administration du travail nañ ko wax ñun bépp dossier bu ñu laal dafay laal directement dund nit da ngay gis nit ku jaaxle jóge fa la ñëw andil la plainte mu leer la ni yow ci plainte bii nii la yaakaar pour delloo njaboota ñun ñu ni ñu protection bi nga xam ne moom la ñuy jox ñeneen ñi ñun duñ ñu ko jox loolu pour lan corruption bi tentative de corruption yoo xamante ni inspecteurs yi dañ koy dund ci wàllum contrôle yi parfois nga dem ci entreprise njaatige bi bëgg am nu muy def ak inspecteur beeg wala nu muy def ak contrôleur parfois nga jot différents individuels wala différents collectifs boo xam ne yow da nga kaa war a atte boo xam ne da ngaa war a ñëw déglu leen kenn di jéem a def leen wala def naka sudul noonu loolu inspecteurs yi di ko dund inspecteur du travail ak contrôleur du travail mooy corps bi nga xamante ni dañuy wàcc ci entreprise yi di am ay information yu jëm sax ci wàllum liggéey bi naka lañ koy jëmalee naka lañ koy defee tey benn inspecteur mën na dem ci benn entreprise xam bu baax a baax entreprise boobu ay procédés su fekkente ni entreprise boobu dafa am entreprise concurrente bi mën na jege inspecteur bi parce que mën na ni inspecteur bi wala contrôleur bi kat am nay information yu jëm sama entreprise concurrente bi donc na ma jox information yooyu man ma mën a def concurrence déloyale te jarul ñu leen di fàttali ni concurrence déloyale baaxul ci économie. leneen li nga xamante ni itam ci wàllum risque yi ba léegi dañ koy dund inspecteurs yi contrôleurs yi ñun suñu liggéey dafa nekk liggéey boo xamante ni liggéeykat fépp fu mu mënti nekk ak waxtu bu mu fa mënti nekkee dañ ko fa war a fekk muy diggante minuit ba 5 heures du matin dañ fay def ay contrôle moo xam ci boîte de nuit la moo xam ci restaurant yi la moo xam ci leneen ak leneen la moo xam ci carrière yi la moo xam ci chantier yi la tey jii nii boo fay wàcc ci yenn heures yi minuit ba 5 heures du matin amul benn prime boo xamante ni yow jox nañ la ko ci wàllum prime de risque te heure boobee yaa ngi bàyyi sa njaboot génn dem nekk sa liggéey mu am itam benn risque d'insécurité boo xamante ni bu mag la fii may waxee ak yéen nii inspection bi ñu nekk muy inspection du travail et de la sécurité sociale de Dakar usager dugg na fi tiimale fi inspecteur pistolet boo xamante ni inspecteur mi ngi woon ci bureau di def liggéeyam ñu dem ci yeneen inspection yi Thiès nit dugg na tee xeer ñëw taxaw ne damay xañ inspecteur parfois inspecteur def liggéeyam ni mu ko war a defee kenn ñëw supposons dans le cadre benn séance non conciliation am travailleur bi kontaanul mu ñëw andi paaka ne damay jam inspecteur bi te inspecteur du ci dara inspecteur du code du travail lu ñu ko wax rek foofu la mën a yem te loolu dafa nekk ay mbir yoo xamante ni dañ koy dund boo leen demee ci yenn administration yu bëri da nga fay dem da nga fay fekk benn service de sécurité digne de son nom inspection wala administration de travail mooy administration bi ngay ñëw mënoo fi gis sécurité bu jaar yoon te loolu mu nekk loo xamante ni les agents dañ koy décrier parce que balaa dara ñun ñëpp ay nit la ñu am nañ ay njaboot mu am itam li nga xamante ni dafa am muy charge de travail bi inspecteurs yi contrôleurs yi charge de travail bu metti moo tegu seen kaw te loolu itam day rejoindre rek li ñu doon wax sànq mooy li jëm ci wàllum lim bi nga xamante ni takkuwul waaye nag donte ni am na ay risques donte ni am na ay jafe-jafe du tee ni administration lañ te ku wax administration wax li nga mën a andi inspection du travail administration du travail li nga xamante ni moom la mën a andi lu bëri la te loolu dafa nekk loo xam ni mën na ko andil agenda de transformation projet Sénégal 2050 bi nga xam ni son excellence monsieur le président de la république teg na ko te di ko jëmmal ak gouvernement am bu ñu jëlee ci wàllum li nga xam ne administration du travail mën na ko andi muy lu jëm ci wàllum transaction yi tey boo xoolee suñu waxee transaction mooy maanaam xaalis buy dugg ci inspection du travail tey dans le cadre des différents ñiy réglé maanaam bu ñu jëlee plainte bu am moo xam plainte individuelle la wala moo xam plainte collectif la maanaam benn nit wala mbooloo la bu ñu ñëwee
ñun bu ñu defee suñu liggéey ba mu am si ay payooru droit maanaam li nga xam ni liggéeykat loolu la yelloo ñu fay ko loolu nekk na xaalis boo xam ni ba ni état du Sénégal amul benn retour bu mu ciy am parce que day échappé trésor public te loolu li ko waral mooy dafa amul ay textes yu koy encadré tey boo leen jëlee li jëm ci wàllum transaction yooyu noonu ñu delluwaat ci année 2023 inspection du travail yi dans l'ensemble des différents yi ñu jot a am muy différents individuels et collectifs yi on a fait lu toll ci 901 conciliation totale def aussi li nga xamante ni mooy ay conciliation partielle bu ñu boolee montant yooyu noonu yëpp ñu jot a engrangé li nga xam moom la ñu jot a am ci xaalis inspection travail téye ko mu jëm ci wàllum liggéeykat yi inspection travail def ko ci poche liggéeykat yi mi ngi toll ci 537 millions 184 mille 916 ma koy dàbbaliwaat mi ngi toll ci 537 millions 184 mille 916 francs CFA mu nekk xaalis bi nga xamante ni daanaka mooy xaaju milliard daanaka. leneen li nga xamante ni itam dafay ñëw ba léegi ci wàllum li nga xam ni moom la inspection du travail di andi ci wàllum koppar lépp lu jëm ci wàllum liggéeykat ak njaatigeem bu décidé tàqalikoo ci jàmm ak salaam ñu koy tuddee ay protocole de séparation à l'amiable maanaam ñoom ñi ngi nangu ni ñi ngi tàqalikoo ci jàmm. inspection ci année 2023 enregistré na ci lu toll ci 6 milliards de francs CFA 6 milliards de francs CFA yoo xamante ni itam day échappé li nga xamante ni mooy trésor public bi. mbokk yi jamono ji suñu réew mi dafa toll fi nga xamante ni ñun ñëpp mënatuñu nangu lu toll ci 15 Mali di génn ci sunu gafaga dafa nekk xaalis bi nga xamante ni fépp foo xamante ni état bi war na fa mën a laal pour mën a andi xaalis dañ ko war a def parce que dafa nekk loo xam ni ci sénégalais yi lay dellu administration travail nag am ci wàllu bu am solo boo xam ni moom la mën a andi. leneen li tam li nga xam ni il faut ñu taxaw ci mooy ba léegi li nga xam ni moom la administration travail mën a andil li nga xam ni mooy nguur gi tey ñu ngi wax ni emploi mooy li am solo ci réew mi parce que jeunes yi bëri nañ. dernier recensement ANSD mi ngi wax on a plus de 75% des jeunes yi nga xam ni ils ont moins de 35 ans te ñun ñëpp xam nañ urgence emploi fi mu toll ci réew mi mais tey est-ce que xam ngeen ni administration du travail ci wàllu boppam mi ngi def ay liggéey yoo xamante ni muy ay rapports statistiques yoo xamante ni ñu ngi koy génnee chaque année muy li ñuy wax déclaration annuelle sur la situation de la main-d'œuvre muy DASMO muy bilan social muy loo xamante ni ay këyit la. ay liggéey la yoo xam ni ñi nga xam ni ñooy technicien inspection du travail administration travail ñi ngi koy def ngir mën a wan nguur gi wan état bi fi nga xam ni ñoom foofu lañ mën a dem parce que ñun documents yooyu daf ñoo permettre xam nañu bépp besoin entreprise xam nañ entreprise lan la soxla xam nañ entreprise lan lay wut ci wàllum formation professionnelle xam nañ entreprise lan mooy ay difficulté documents yooyu da lay renseigner sax ba renseigner la ci entreprise bi yan jafe-jafe lay am ndax ay problème courant moo gën a bëri ci moom wala ndax ay problème moyen de recrutement moo gën a bëri ci moom maanaam tey administration travail mën na orienter njiit yi ci li nga xam ni moom la ñu mën a doxal ci seen programme d'emploi. leneen li nga xamante ni aussi administration travail mi ngi koy andi bu baax a baax ci réew mi mooy jàmm ji parce que dafa am li ñuy wax pacte national de stabilité sociale et d'émergence économique boo xam ni mi ngi am depuis 2014 mu boole. État du Sénégal ak partenaires sociaux yi ñi nga xam ne ñooy inspecteurs et contrôleurs du travail à travers l'administration du travail di ko doxal loolee dafa tax ni tey bépp secteur boo leen dem ñun ñooy def de sorte que dal mën fa am jàmm mën fa am grève bañ faa am parce que ñun ñëpp xam nañ ni grève baaxul ci économie bu secteur yëpp grévé musiba la du tax dara du dox ci dëkk bi te loolee ñun ñoo ci am benn apport bu am solo te mën nañu wax ni gis nañ ni le premier ministre comprendre na loolu le gouvernement dans son ensemble comprendre na loolu son excellence monsieur le président de la république comprendre na loolu ndaxte gis nañ ni kat le 27 novembre 2024 conseil des ministres am na premier ministre def ci communication bu am solo wax ni mi ngi xaar ci ministre du travail mi ngi xaar ci ministre concerné yi ñu def li nga xamante ni mooy un pacte xoolaat liggéey bi tëggaat liggéey bi de sorte que ñu defaat pacte boobu boo xam ni pacte bu bees tàq lay nekk te loolee xam nañ apport pacte bi ci dëkk bi moo tax ñu wax ko premier ministre nag li tax mu sas loolu noonu ministre du travail c'est parce que xam nañ lan mooy ministre du travail charge bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom et ba may tàmbali sama kàddu maa ngi leen di wax ni yëg nañ ni ci ay fan yi ci ginnaaw ñu ñëpp a ko yëgandoo ne tabb nañu kii di monsieur le ministre Abass Fall pour mu nekk ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions ñu koy dalal nag di wax ni ñun suñu wàllu bopp bureau exécutif national du SICRAS ñun suñu wàllu bopp le SICRAS
le syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale ànd nañu ci vision bi nga xamante ni tey jii nii président de la république def na ko ngir jël Abass Fall tabb ko ngir mu nekk njiit bi. confiance bi nga xamante ni muy kóolute bi nga xam ne ñoom teg nañ ko ci moom ñun suñu wàllu bopp itam même kóolute bi la ñuy teg ci kaw. di ko wax ni nag mu ngi ñëw ci ministère à chantier ministère boo xamante ni jamono ji jafe-jafe yi dafa bëri. ministère boo xam ni itam il faut le dire ñi nga xamante ni ñooy tàmm di gunge ministre bi ci liggéeyam parce que boo demee tey ci yenn ministère wala ci yenn administration yoo xam ne ñun ak ñoom sax ñoo bokk fi ñu tàggatee boo demee seen ministère respectif ña ngay fekk ñuy nekk ñiy gunge ministre bi dañoo bokk ci administration boobu. suñu administration nag mu am fi ñoo xamante ni ñi ngi fi ñoo xam ni bokkuñu ci ñun amuñu technicité bi nga xam ni maanaam xarañteef bi nga xam ni ñu ngi koy xaar ci inspecteur ak contrôleur bi nga xam ne dañ kaa tàggatee fañ ko war a tàggatee mu xam lépp lu jëm ci wàllum travail lépp lu jëm ci wàllum emploi te war kaa jëmmal. ñu ngi xaar nag ci ministre bi loolu mu bàyyi ci xel. li nga xamante ni aussi dafa laaj ñu taxaw ci mooy ministre dafa war a dooleel département am te moom monsieur le ministre Abass Fall ci loolu lañ koy xaar muy lan jàpp nañ ni ministre boo dooleelee sa département laajul yow sa wàllu bopp ngay wàcc sur le terrain ne da ngay dem contrôler ay entreprise loolu inspecteurs yi contrôleurs yi nga xamante ni dafa am sax ay textes yoo xam ne ñoo leen may cër boobu ñooñu la ñu war a bàyyee liggéey boobu noonu ñoom ñu def ko. ministre li mu war a def mooy taxaw gunge dooleel jàppale te ñun loolu la ñuy xaar ci monsieur le ministre Abass Fall. mu am itam li ma leen wax léegi li jëm ci wàllum code du travail bi jamono ji am na benn liggéey bu ñu sumb boo xamante ni quand même avancé na ñi ngi xaar ci moom mu gën kaa baral parce que du administration travail moo ko soxla askan wi moo ko soxla te dafa jot code du travail bu bees bi ñu tëgg ko mu mat sëkk nit ñëpp mën see jëriñu ñun ñu mën a nekk ci liggéey bi. li jëm ci wàllu moyen wu inspecteurs yi contrôleurs yi ak moyen d'intervention wu administration du travail muy tey jii nii effectif bi nañu yokk lim bi luñ ko yokk doyul. li jëm ci wàllum moyen yi jëm aussi ci liggéey bi muy oto yeeg leneen ak leneen nañ koy yokk luñ koy yokk doyul. lu jëm ci wàllum motivation inspecteurs yi contrôleurs yi nañ koy yokk parce que loolu itam nekk na loo xamante ni dafay gën a motiver inspecteurs yi gën a tax ñoom ñu toog nekk ci liggéey bi. gën a tax ñoom seen wàllu bopp li ñu war a def ñu def ko gën a tax itam risque yeeg tentation yëpp yi nga xamante ni ñoom mi ngi tegu seen kaw mu mën leen a wàcc. ci loolu nag ñu koy yëgal ni am na ay textes yoo xamante ni ñu tëju nañu suñu biir en tant que technicien liggéey ci def ci liggéey bu am solo liggéey bu sori boo xamante ni namuñu ci leneen lu dul ministère du travail ci wàllu boppam mën a moom boppam mën a nekk ci boppam te mën a def li nga xamante ni moom la mën a def. te loolee soxlawuñu ci dërëmu état du Sénégal li nga xamante ni au contraire moom la ñuy def mooy textes yooyu mooy tax sax ñun suñu wàllu bopp ñu mën andil état du Sénégal xaalis. textes yi nag jox nañ leen ko c'est soumis à leur appréciation et à leur validation xaaruñu ci ñoom leneen lu dul ñu baral ko bu ko defee ñun suñu wàllu bopp ñu mën a nekk ci liggéey bi. parce que textes yooyee tax na ni état bi ci wàllu boppam da ciy jëriñu motivation inspecteurs yi yokku ci et surtout li gën a am solo textes yooyu day gën a tax sax. si liñ ñu woo mu gën a yomb si ñun muy lan jubbanti dañ ñoo wax ñu jubbanti donc jubbanti li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci inspecteurs yi contrôleurs yi mooy ñu jubbanti lépp lu jëm ci wàllum liggéey muy bërëbu liggéeykaay yi muy diggante njaatige ak liggéeykatam. ba tax na li nga xamante ni itam dafa am solo ñu leeral ko laata nguur gu bees bi di egsi li nga xamante ni mooy bureau exécutif national du syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale taxawoon na déjà taxawaayu dem ba ci un ensemble d'actions yoo xam ne dinañ ko teg ngir ñu dégguñu moo xam mu mën a egg sax ba ci ay grève illimité waaye ñun ñëpp dañu nekk ay ndawal réew mi toogal fi réew mi te dara ñoruñu lu dul réew mi mën a jëm kanam ba ñu egsee ñun suñu wàllu bopp suñu biir ñu waxtaan xam ni kat ñi ngi door a egsi muy son excellence monsieur le président de la république ak le premier ministre et tout le gouvernement nañ leen bàyyi ñu mën a doxal boobu nag ñuy bëgg rek fàttali ni taxul ñu bàyyi lépp li nga xamante ni ñun suñu wàllu bopp ñu ngi ci woon ñuy fàttali ni li nga xamante ni moom lañ fi wax tey jii nii ci wàllum ay jafe-jafe ak li nga xamante ni joxe nañ ko ci ay proposition xaaruñu ci ñoom lenn lu dul ñu tàllal ñu loxo ngir ñun itam ñu mën see ànd ñu mën see dem buñ ko deful itam ñun lépp li nga xamante ni may nañ ko syndicat lépp loo xamante ni cëru syndicat la bu boobaa itam ñun dinañ jël lépp ba mat sëkk. ñuy terminer nag
di lancer un message au président de la République et au Premier ministre. D'ailleurs, président de la République ba mu toogee li mu njëkk def le 8 avril 2024 dafa bind benn bataaxal jagleel ko fonctionnaire yépp ci bataaxal boobu noonu mu si doon wax ni moom pare na pour def lépp pour dooleel pour jàppale bépp effort boo xamante ni liggéeykat bépp effort boo xam ne fonctionnaire mi ngi koy def. pare na pour veiller à ce que lépp lu mu laaj ci wàllum engagement bi nga xam ni ñu ngi koy joxe ñun fonctionnaires yi moom ci wàllu boppam mu andi si loxoom mu jàppale ñu ci. te loolu mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que bu ñu gisee ni président de la République moom ci wàllu boppam wax na loolu ñun dafay dalal suñu xel ci lu bëri. donc ñi ngi leen di xaar foofu di xaar son excellence monsieur le président de la République pour que enfin mu mën a jox moom ci wàllu boppam gëdd bi nga xamante ni ministère du travail de l'emploi et des relations avec les nations wër na ko am ci wàllum attelage gouvernemental bi wër na ko am ci lu jëm ci wàllum politique publique yi nga xam ne ñu ngi koy doxal wër na ko am surtout ci wàllum position bi mu war a am ci projet d'agenda de transformation Sénégal 2050 bi ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal bu baax a baax ci dégg beeg dégg bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Référence TV, la chaîne de l'innovation.